jërë ngeen jëf yéen kaay yi xëy nañu sëgg sa ngéem di wuyoo Seck Thial di jooy kàng bu fure ba Thione Ballago Seck musique africaine rawatina diwaanu Sénégal Thione Ballago Seck gën a soon àdduna 12 mars 1955 génn àdduna bés ni ko dem 14 mars 2021 projet yi nga xamante ne jot na ko fi def ak li nga xamante ne jot na ko fi nas ak li nga xamante ne jot na ko fi mébét si du quotidien moom la xëyee tey moom l'observateur la tribune ak xel mu njëkk l'observateur nañu ki nga xam ne moo di Bouba Ndour démb sàmm ngi seetal na Thione Ballago Seck dafa nekk grand frère boo xam ne dafa baaxoon si ñoom dafa leen doon digal di leen tamit lépp loo xam ne dafa bon mais Bouba Ndour nekk nee na nekkul si nga xamante ne ñoo di Sénégalais ñoo perte mais c'est le monument de la musique sénégalaise moo daanu Thione Ballago Seck wuyu na boromam bés ni ki dem ñu jëbal ko boobu gépp dem ba 15h55 jotee dàpp si la l'observateur ak xel mu njëkk l'observateur nañu ki nga xamante ne moo nekk papaay Wally Ballago Seck wuyu na boromam donte sax fukki doom la am ak benn jabar Thione Ballago Seck li mu jotoon na Sénégal su du quotidien moom lañu xëy di ñu waxal l'observateur nañu ki nga xamante ne moo gën a ñàkk nag si musique sénégalaise nekkut kenn ku tut Adji Ouza mi nga xamante ne li mu amoon si ki nga xam ne moo di Papa Thione kenn amu ko woon si moom su du quotidien ak l'observateur moo tax nee na Sénégalais di sàkku si ki nga xam ne moo di président de la République na dee boobu mu jël benn espace bu mag fii ni Sénégal mu tuddee ko Thione Ballago Seck ndax mérité na lu raw loolu xel mu njëkk l'observateur nañu Thione Ballago Seck interview bu mu mujjee defee journaliste sax ba ko gars yi waxee na ko Thione dañ la bëggee invité lu mu leen wax daal man daal comme ça dund naa atu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala anhu man daal lépp lu ma si dolli bénéfice la Thione Ballago Seck léegi nag mu ngi am dund li nga xam ne moo di 66 ans la dund fii nii si réewum Sénégal Thione Ballago Seck 66 ans boo ko jëlee mooy fii si ab Quran li nga xam ne moo di baatu Allahu 1955 boo ko jëlee mooy jël parent l'observateur nañu Thione Ballago Seck sax lu mu dajeek dafa neex dafa tombeek li nga xam ne moo di appel Seydina Limamou Laye tombeek tamit li nga xam ne moo di mois Kazu Rajab nekkoon taalibe ki nga xam ne moo di Sëriñ Bass Abdou Khadre Thione Ballago Seck li nga xam ne def na ko Sénégal moom la Sud Quotidien xëy nee na kenn mënu ko naataabale boo ko doon wax fii ba fajar du jeex ndax ku jàppale Sénégalais la ku jàppale néew di doole yi xawitu ki nga xam ne moo nekk président Abdou Diouf ak ki nga xam ne moo di Alima Thione Ballago Seck Sud Quotidien na Sénégalais yi fii ba fajar duñ ko fàtte ndax lu mu fi jot a def moo bëri Sud Quotidien ak xel mu njëkk loo sa wada nañu Thione Ballago Seck xanaa ñu naan ko yàlla xawee aju te yéexe ko mais moom lu mu fi def kenn mënu ko wax ne lii la wala laa la ndax dafa bëri ba kenn mënu ko naataabale Sud Quotidien wéy jëf foofu noonu dem seeti ki nga xam ne moo di xalif général des mourides Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér moom Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké yëkkati 50 millions jox ko ñi nga xamante ñoo di ñu la woon si manifestation yi passé fi l'observateur ak xam njëkk l'observateur na loolu kay nekkul bulet Sëriñ Mountakha di ko def ndax joxe woon na ko tamit si coronavirus joxe woon na fi xaalis ak leneen li nga xamante ne mu ngi koy def su du quotidien ak l'observateur xëyoon déglu ji ki nga xamante ne moo nekk kàddu ndawu Sénégal muy ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall kooku mu ngi ko waxee si li nga xam ne moo di jàkkaarloo bu doon am Pape Djibril Fall nee na Macky Sall déeba mu xoolaat bu baax a baax ñu ko entouré ndax dañuy nekk ñi nga xam ne dañ koy wax te lu ñu koy wax ñoom ñu si bëri gëmul ñu koy wax Pape Djibril Fall nag ñi nga xamante ne ñoo di ministre Macky Sall dañaan yof ñi nga xamante ne moo di ñaari jikko ndax da ngay gis ministre boo xam da ngay wax ak moom débat boo wàccee mu ne la diw sànga maa gën a xam li ngay wax mais mënu ma ko wax ndax su ma ko waxee ñu dàq ma Pape Djibril Fall yamul foofu dem na sax bay wax ne ñi nga xam ne ñoo di ministre bi directeur yi nga xamante ne ñoom ministre yi ñoo leen yëf respecté wuñu leen tey respecté wu leen ëllëg ndax li nga xamante ne moo di réunion de coordination day am ministre bi day woo directeur yi mais am na directeur yoo xam ne duñ ñëw te ministre bi ñi ma